newoon nañu Macky Sall bàyyil président Ousmane Sonko balaa ngay ñëw Amérique loolu boo ko defee xëy na yàlla tuural la ci ndox mu sedd ñu jekki ñu bàyyi la tranquillement nga doxal nga dem nga ñëw tappale fi say tappale tàggatoo génn réew mi ndax sa dernière année la mais Ousmane Sonko mi nga tëj ci biir kaso bi dinañu fexe yow boo ñëwee Amérique tu seras en prison doo am jàmm doo génn même ci toilette yi dinañ la topp ci restaurant yi dinañ la topp sa taat wu rëy woowu fa nga koy teg ci biir cabinet bi danañ la fa topp Macky Sall ci UN bi danañ la fa topp gis nga fii xamal ne gis nga ni ma masqué woon nii tey ñun fépp la ñuy génnee dañuy bàyyi fii nos hommes nos caméras boo nee cëpp rek gars yi commencé la topp signalé na fa nga jëm comme ça ñu dem fekk la fa xoxotal la parce que Macky Sall da nga xoxotal doomu sénégalais yi te duñ ko nangu on n'acceptera pas la dictature au Sénégal la dictature sera éradiquée au Sénégal c'est pas acceptable qu'un président au 21e siècle di xoxotal ay doomu sénégalais te sénégalais yi toog di ko seetaan c'est pas acceptable donc nous disons non à Macky Sall nous disons non à la dictature nous disons oui à la démocratie nous disons en bas Macky Sall et nous disons libérer le président Ousmane Sonko gars yi fii la nag suba inchallah vous le voyez le Ritz-Carlton NYC en face Central Park gis ngeen fii yëpp ñoo ko moom suba xool leen gis ngeen ni mu yaatoo voilà gis ngeen fii ni mu yaatoo gars yi fii yëpp ñun ñoo ko moom xoolal fii yëpp la ñuy feesal si regardez on a assez d'espace venez même 10 000 personnes di ngeen am place on est là demain devant le Ritz-Carlton gis ngeen fii ni mu yaatoo 10 000 sénégalais ah am na yeneen surprise de suba ñu jommal Macky Sall suba bëgguñu ko wax mais suba dinañu won Macky Sall jinne suba dinañu won Macky Sall loo xam ne boo moytuwul bu ñibbee day xaru waxoon naa leen je l'avais dit waxoon naa leen ko fii la ñuy ñëw nag voilà xool leen mi ngi nii the Ritz-Carlton 50 West 59th Street fii la ñuy ñëw mi ngi nii yéen a ngi gis côté bii la ñuy ñëw 50 West 59th Street fii la ñuy ñëw suba ci hôtel bu yanj bii lay dal oto yu yanj yi ñoo koy dawalal gis ngeen oto yu yanj yi oto yu cher yi ñoo koy dawalal Amsatou Sow Sidibé moom mi ngi fi non pas Amsatou Sow Sidibé Aïssata Tall Sall jéggal leen ma cette comédienne là moom mi ngi fi ba bare chinois bi daj ah voilà ak Juda Jazz tamit mi ngi fi ak seen booy boobu di lakkatu booy dosé booy mannequin duñu tudd turam duñ ko may buzz xam leen ne fii suba dina jax de dina tàng jër pour Macky Sall xam ne fii du Sénégal maa ngi doon dégg ndeysaan nappkatam yi maanaam tappalekatam yi nee nañu dañuy xoxootal ana ngeen ñun ñu ngi fi on est là ana ngeen wax leen ñu fi ngeen nekk nous on est là nous on est là pour vous dire que on sera là demain incha allahu rabbi yéen ana ngeen ah yéen ku leen fayul doo leen présenté wu yéen da ngeen di xaar ba ñu jox leen ay koppar non après yéen ay dealer waa sëñ bi ton dernier mot donne l'heure de demain l'heure de rencontre et l'agenda du rencontre. Inch'Allah demain 1h ba 17h lañ am comme ni grand bi waxee sànq am nañu ay surprise extraordinaire pour wan Macky Sall que fii am na maanaam ñëpp fii di Sénégal donc ñu ngi leen di ñaan Sénégalais yu nekk Amérique même yu nekk Canada booy yu jaar Nicaragua et tout ñu ngi leen di ñaan ñëw leen en masse ñëw leen en masse képp koo xam ne Macky Sall li muy def Sénégal neexul dictature am neexul li muy def Ousmane Sonko naqari na ñu ngi foowee suñu xalaat naqari na ñëwal suba nga wan ko Macky Sall. ñu def désordre ñu organiser on va organiser les choses bien gars yi ndànk ñu démarrer manifestation bi gars yi ñu nekk ci traite yi nañ génn ci kanam gars yi xaar leen ñu defal affaire bi ku nekk na dellu place am gars yi